soo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi téeméer nga tàllal borom bi subhanahu wa taala say loxo. mboolem rëcc-rëcc wala mboolem ubbeeku ak lépp loo bëgg a ñaanal sa njaboot nga ñaanal leen ko te boo leen ko ñaanalee ñaan goog ñaan gu antu lay doon. di tolloog la 15 nga xam ne mooy moom la ñuy xëy def li ñuy tuddee laylatul xadri. maa ngi joxe naafila boo xam ne boo ko mënee def dimanche boo jullee gaye ba pare naafila la boo xam ne dafay kafaara bàkkaar bépp bàkkaar boo amoon ci àddina borom bi subhaanahu wa taala daf koy kafaara. waaye dana la dimbale waaye lépp looy ñaan balaa ngay ñaan xamal bu baax li ngay ñaan, ndax waxtu woowu gannaaw boo naafila ba pare lépp loo ñaan yàlla ñaan goog dafay nekk ñaan bu antu. maa ngi ñaan ci ummal islam bi képp koo xam ne janook nga ak vidéo bi partagé ko nga abonné nga dem ci commentaire yi nga bind sallallahu ala muhammadin. muy naafila bu am solo. dañ koy def rek buñ xëyee doog a taxawal laylatul xadri. kon nag nañ partagé abonné bind sallallahu ala muhammadin ci commentaire yi. doomi aadama bi nga xam ne dafa bëgg a def naafila bi 12 rakka la, fukki rakka ak ñaar, waaye da nga koy def ñaar sëlmal ñaar sëlmal ñaar sëlmal. rakaa bu njëkk da ngay jàng fatiha nga def inna anzalnahu fi laylatil xadri 12 fois nga taxawaat defaat kazalika fatiha inna anzalnahu 12 fois. noonee nga koy jàppee ba am juróom benn sëlmal. boo paree juróom benn sëlmal nga téye sa kurus bi nga def istighfar téeméer mooy astafurlah, nga def inna anzalnahu fi laylatil xadri ba sar bi jeex téeméer. soo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi téeméer nga tàllal borom bi subhanahu wa taala say loxo. mboolem rëcc-rëcc wala mboolem ubbeeku ak lépp loo bëgg a ñaanal sa njaboot nga ñaanal leen ko te boo leen ko ñaanalee ñaan goog ñaan gu antu lay doon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yi ma lay wax saa boo ko gisee sa wàllu yaram rek wala sa àddina jàppal ne rab moo ngi lay yàqal wala cheytaane wala àndaale bu bon. dinaa joxe tey secret boo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci wàllu rab donte rabu cosaan la, loo am du toog. benn la ci siini jafe-jafe boo dugg boo ci génnee dugg ci jafe-jafe ba ca des. loo am du taxaw sa loxo. jigéen toll ci wàllu sëy sa waxtu ne muy bëgganteeg nit def ci xelam ba sonn ci lool wala mu sori ci kooku day xëy rek wan ko ginnaaw. ni mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen. góor tamit bëgg jigéen dem ba inversé ci sonn ci mu xëy mu wan ko ginnaaw. xeet yooyu yëpp dafay tënku ci rab ak seytaane ak àndaale. xale yi nga xam ne dañuy dem ba école di daanu ci biir école bi wala tëdd di gént tëdd ba guddi di yuuxu di dóor ci miir bi ak xeet bopp yëpp rab la seytaane àndaale. waaye yoon wii ma la ci jaarale boo ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu dee rabu cosaan la sax day taqaliko ak yow définitivement. lii nag ngëneel la. man amila salihan fali nafsihi. nañ ko partagé ñu abonné ci compte bi ñu dem ci commentaire yi ñu bind sallallahu ala muhammadin. képp ku ko def yàlla na yàlla defal la tawfiqu addina ak tawfiqu àllaaxira. kon sallallahu ala muhammadin ci commentaire yi. kii teew listixaar bu tënku ci alquran bu wér bu leer lépp tënk ci ragal yàlla boo ma defee signe ci whatsapp bi ci 77 960 99 99 danañ la xoolal le passé le présent et le futur wax la mboolem say mbiru adduna te boo ñu la ko waxee benn yoon bu la neexee li des ci at mi dootoo seetlooti ci ànd ak ndogalu borom bi subhanahu wa taala. ki bëgg a utiliser lii baatu shatatan ñaari yoon la ñëw ci alquran, benn bi suratul jinn benn bi suratul kahfi. da ngay fexe ku la bindal suratul jinn da koy ubbi su bindee ba wa annahu kaana yaqulu shafihuna ala allahi shatatan mu taxaw. wa annahu kaana yaqulu shafihuna ala allahi shatatan dafay taxaw. léegi baatu shatatan boobu da koy def 9 fois mais taa bi lay ubbi. shatatan taa bi lay ubbi. su paree yow mi kii daanu lañ ci bindu turam. buñ ci bindee turam mu lem ko def ko téere ndigg di ko takk góor wala jigéen. mu bindaat ci beneen bu ñëwee ba wa annahu kaana yaqulu shafihuna ala allahi shatatan boobu daf koy xooj. su ko xoojee saafara bi daf koy tàngal ba mu tàng
mu bàyyi ko ba yaramam nangu ko mu sangoo ko benn taxawaay guddi gum nekk baax na. waaye lii de képp ku ci jaare nga takk lii sangoo lii rab moom deesu ko dégg sa àddina dana génn sa yaram définitivement. képp ku ko def yàlla na yàlla defal la tawfiq. Alaaji Ousmane, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.